dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog moom njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ki samedi bii yemoo woon ak fanweeri fan ci weeru août atum 2025 mu ngi woon ci dëkk bu sell boobee di Tivaouane dem nag seeti xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ñeel nag wàccaay bi nga xamante ne nag ñu ngi koy waajal gàmmu foofu ci Tivaouane at bu nekk rek ni ko taarixu Tivaouane daal di itam nag tàmmoo bu gàmmoo jege si rek njiitu réew ñëw fa moom président de la république président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal di fay ñëw nag ànd ak délégation bu am solo nag daal di ñëw feddali nag kóllëre état Sénégal nag jëmale ko ci këru diine itam nag rawatina saa fa nga xamante ne nag fa lañ dem démb moom moo di Tivaouane moom président de la république itam nag ñëwaat bu baax baax rek ci la nga xamante ni moom moo jëm ci daal mbirum infrastructure ya nga xamante ni nag moom moo nekk biir Tivaouane ak dem saa mbirum assainissement loolu lépp nag daal nekk nag lu nga xamante ni moom président démb daat na koy waxtaan ak nga xamante ni moom moo di xalif général des Tidianes moom njiitu réew mi daal nag daal di xam ne rek bépp matukaay bu nga xamante ni nag war nañ koo jël ngir gàmmu gi daal di jaar yoon nag dinañ ko def itam nag moom ak ay jëwriñ yi nga xamante ni nag ñoom lañ dénk bànqaas yu wuute yi nga xamante ni daal nag tey jii nii am nañ fànn ci gàmmu gi mën a jaar yoon moom njiitu réew mi nag itam nag daal di dak sàkku ñaan ci ki nga xamante ni moom moo di ci xalif général des Tidianes nag ngir nag réew mi mën a am dalak ak itam sax ñu mën a nag mottali li nga xamante ni moom moo di seeni projet mu nekk nag ay kaddu ya nga xamante ni moom xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour nag daal dina koy jaajëfal bu baax a baax ñëwaat itam bu baax a baax ci nag la nga xamante ni moom moo di idéologie jubal jubbanti moom Serigne Babacar Sy Mansour nag dem saa nag bay xamal président Diomaye nag loolu lee daal moom moo nekk nag lu nga xamante ni nag moom moo war bépp nit ñëw daal itam nag jàppun sa daal jub mooy lépp jubbanti itam daal mooy daal fexe nag itam daal réew mu nga xamante ni nag dafa war a am justice ñu daal di koy itam nag teg ci yoon loolee nag itam daal la Serigne Babacar Sy Mansour nag daal di wax moom mi nga xamante ni moom moo di président de la république moom daal itam nag jàppun sa daal jamono bii réew mi bëri na loolu ay polémique bokk na ci nag la nga xamante ni nag moom moo di mbënd mi waaye moom xalifa général des Tidianes nag jàppun daal nag lii daal ab phénomène la boo nga xamante ni nag phénomène naturel la kenn mënu ki lenn waaye itam daal saako bu baax a baax ki njiitu réew mi nag ngir nag ñu gën a mën a jàppal nag askan wi nga xamante ni ñoom ñoo loru yéeni saay ci mbënd yi nga xamante ni ñoom ñooy am fii ci diwaanu Sénégal mbokk yi ñu àddu ci kaaraange bi nga xamante ni nag jamono bi ñor la loolu suñu takk der yi waral nag yéeni saay ñuy amal nag ay opération de sécurisation nag ngir nag daal dina mën a ràññee yéen def ko du ñaawteef ngir nag mën leen teg loxo loolu moo waral brigade de recherche bu Kër Massar nag itam nag daal di leen itam nag amal lu gën gàtt rek ci aljuma di ñu weesu yemoon ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août atum 2025 daal ñaar fukki nit yu nga xamante ne nag ñoom ñëpp jamono bii teg nañ leen loxo li leen di toppee rek moom moo di mbirum agression gang boobu daal nekkoon nag ñu nga xamante ni sonn nañ loolu askan wa nga xamante ni nag ñoo dëkk ci diwaanu Pikine ak li ko wër ñoo ngi nag daal itam nag ñoo ngi leen boole saa nag gannaaw ay ñaaw yu nga xamante ni ñoom itam ñii di agresseur dañ ko doon def jëmale ko ci ñoom askan wi loolu nag moo waral daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo di takk der daal taxaw téema nag daal di jàpp ñaar fukki ci ay def ko du ñaaw teef yoo xam ne nag ñoom ñëpp ñu ngi leen jàppee daal gannaaw bi ñu leen infiltré itam saa neen daal am na benn bërëb bu nga xamante ni foofii lañ doon dajaloo ñu tuddee ko toolu Ali Mango loolu lépp itam daal nag neen sax ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo takk der daal jot nañ ci itam nag daal di def ab descente nag ngir def ci la nga xamante ni moom moo di seen enquête mbokk yi yamul foofu itam daal neen nag àllarba bi ñu weesu fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Guédiawaye rawatina sax fële nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Golf foofu itam daal fukki samba boy ak ñeent lañ fa daal di jàpp ñoom itam daal nag doon yëngu rek ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum trafic de drogue itam nag ak itam càcc ak agressé loolu lépp nag nekkoon daal ay jëfin yu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci bërëb yooyee ne loolu nag moo waral askan wi nag daal di dem ak wax ak ña nga xamante ni ñoom la takk der yi gannaaw sax ba ab descente amee foofee ne rawatina sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci mbirum daal gérer lépp lu jëm ci itam nag mbirum trafic de drogue daal noonee lañ tegee loxo fukk ak ñeent ki samba boo yooyee ne ñoom daal ñu fekk ñoom nag drogue bu takko ak itam sax nag ay jumtukaay yu nga xamante ni nag loolee yéen saay daf leen doon itam nag dimbali ci seen mbirum agression yi ñuy def ak itam sax nag juróom ci ay moto yu nga xamante ni ñoom fekk nañ ko ci ñoom ay téléphone portable ak yi ci aju loolu lépp nag daal nekk nag lu nga xamante ni tey rek dafay fësal rek ñoom ñaawteef yi nga xamante ni ñu ngi ko nekkee woon ci itam nag bërëb yooyee ne jamono bi daal sax am na ay plainte yu bëree bëri yu nga xamante ni nag ñoom samba boo yi nii gannaaw buñu leen jàppee daal tegu na ci seen ndodd ñoom ñëpp nag jamono bi place nañ leen à garde à vue amaana sax bu ñu moytuwul subut yàlla gi nag daañu leen placé itam su mën a dépôt gannaaw bu ñu leen jàkkaarloowee ak nga xamante ni nag moom moo di
procureur de la république mi nga xamante ne nag moom moo war a xool ana fan la waneen di mujjee ak gëtam gi seen situation boobee ne jàpp giñ jàpp nag def ko te ñaawteef yi nga xamante ne nag fës na loolu foofee ne ci diwaan Ndakaaru ñaa daal tax na nag jamono bi askan wi daal di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni police mu ngi koy def ak itam sax gendarmerie ngir nag mën leen dimbali daal ci gën a aar la nga xamante ni moom moo di seenub kaaraange mbokk yi ab xale bu góor bu toll ci fukki at ak juróom-ñeent lañ daal di teg loxo moom nag di wékkitur AM Balde di ab nappkat dañ ko daal di jàpp jamono bi ngi ci ay loxo yoon moom nag liñ koy toppee moo daal di faat benn itam nag waayam bu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkandoo woon ci mbirum liggéey loolu nag mi ngi am daal ci benn itam nag bërëb bu nga xamante ni nag ñoom ñaar ñoom ñoo fa nekkandoo woon gannaaw sax bi mu defee woon nag jiyee jógee nag dafa daal di daw waaye taxul nag benn yoon ci ab itam nag liggéey bu nga xamante ni tey jii nii gendarmerie def na ko nag teg nañ ko loxo moom xale bu góor bii nii moom say nag daal ne avoué ni que moom moo daal di faat bakkanu xaritam bi nga xamante ni moom la doon àndal mbokk yi ku ne xam ne itam nag gàmmu léegi mu ñëw moom ilimaanu jooy di Ousmane Sonko nag moom itam daal demoon na fële nga xamante ni moom moo di ca Medina Baye nag dem seeti xalifa bu Medina Baye di Cheikh Mahi Niass moom Ousmane Sonko nag daal di fay teewal nag ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président de la république président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam itam sax nag moom itam demoon na ca diwaan Tivaouane moom Ousmane Sonko nag ñëwaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni nag jamono bi fas nañ ko yéene fii ki itam nag diwaanu Sénégal nag itam nag ngir daal gën a sukkali la nga xamante ni moom moo di doxalin réew mi moom ilimaanu jëriñ Ousmane Sonko itam nag ñëwaat bu baax a baax ci projet yu bëri yu nga xamante ni tey jii nag nguuru Sénégal am na ko jëmale ko nag ci li nga xamante ni nag moom moo di mboolem këru diine yu nga xamante ni daal nag itam nag ngir daal mën a itam nag sukkali taxawaayu këru diine yi fii ci biir réew mi moom ilimaanu jëriñ Ousmane Sonko daal jàpp nag ci nag lancé bi nga xamante ni tey jii nag ñoom ñu ngi ci daal jàpp ne nag fii ak ñetti at daal Sénégal dinañ ko jëlaat itam nag tegaat ko ci yoon bu baax ba bu ko defee nag yéen ci ay njuuj njaaj yu nga xamante ni nag jaaroon na fi ak itam sax nag anam bi nga xamante ni daal fekkee woon nañ ko réew mi daal loolu lépp dina mën a itam nag soppeeku nag ngir réew mi mën a jëm kanam mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis mbokk yi nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax amatiret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni bis bu nekk ñun ak yéen ñun ñoo koy ànd faram-fàcce leen ko tey nag dañuy dem ca diwaanu Golf Sud nga xam ni brigade régionale des stupéfiants bu Dakar def na fa liggéey bu am solo teg loxo fukki nit ak ñeent yu nga xamante ni daal bisub ñaar fukki fan ak juróom-ñaar lañ leen teg loxo mbokk yi ñooñu nag ci circonstance biñ leen jàppee la ca xew loolu lépp daañ ci dikkaat ab yéen ci yaatal waaye daal lu ñu mën a itam nag jàpp ci njëlbeen bi rek moom moo di daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gang boobu daal goxaat yi wër bërëb yooyu yëpp ñu nekkoon dañoo doon itam nag ñaxtu ndax sonn bi nga xamante ni sonn nañ ko ci présence su xale yi nga xamante ni daal ñoom lenn rek mooy seen liggéey moo di daal toog di tux yàmba di jaay drogue di agressé waaye tamit yenn saa yi dañuy ciblé sax ay nit nangu la nga xamante ni moom moo di seeni moomeel mbokk yi nag loolu bi plainte yi demee nag ba daal di itam nag takkar naata loolu daal di bëri nag ci nag daal la ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade régionale des stupéfiants bu Dakar nag daal di nag soobu ci liggéey bi ni ñu sooboo ci liggéey bi nag daal moo waral ñu dem ba ciblé bërëb bi nga xamante ni jàpp nañ ko daal foofee ne la xale yi góor yi dëkk wala def ko di ñaaw teef yi ndax ñoom demoon nañu sax ba itam nag quartier boobu daal insécurité totale moo fa am kenn sañatul génn gannaaw timis kenn sañatul yor yenn objet de valeur di ko génnee téléphone sax yenn saay kenn ñamewu ko woon yor naan da ngay génn waaye tamit li ci gënoon garaaw nag moo di ñoom ñii ci itam nag bëccëg bi sax dañuy toog dajaloo toog seen toog di séddalante yàmbaa seen biir ngir mën koo jaayaat loolu nag gannaaw ba nga xamante ni nag police wàcc na sur le terrain moo tax nag mu ñëw daal di def ab descente ci nag lañ tegee loxo daal yenn ci ay dealer yu nga xamante ni dañoo bokk ci bërëb wala goxaat yooyu gannaaw bi ñu fuuyee la nga xamante ni nag moom moo di seeni ay itam nag jumtukaay fekk nañ ci drogue bu bëri bu nga xamante ni nag ñoom ñoo ko yoroon waaye tamit nee naa leen sànq ñoom ñii
yemuñu woon donc kii itam nag tux yàmbaa mbaa yor drogue mais daan nañ toog sax yenn saa yi gis nit yor motoom ñu topp ko ba nga xamante ni fi mu jaar nit amu fa ñu song ko jël motoom daal di yóbbu. loolu bokk na ci seen ñaawteef yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def. bokk na itam nag ci seen plan ñu doon gis nit par exemple jigéen di dox ci ab koñ yor la nga xamante ni moom moo di ab téléphone de valeur lu mel ni yenn téléphone yu cher yi ñu xam ni kat kii fi mu jaar ni kenn nekku fi ñu nekk ñaar mbaa ñett am ñu wiir dogale ko nangu téléphone am bu xefee sax ñu àgg ci kawam. kon loolu lépp nag nekk na tey jii ay ñaawteef yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci gang bi ñu jàpp ci diwaanu Jolof ci diwaanu Golf. léegi nag mbokk yi li gën a alerté nag maanaam population moo di dañoo dem bay gis ni que rek seeni ay doom sax yenn xale yu nga xamante ni sax amuñu loolu 16 ans 17 ans 18 ans dañoo dem ba commencé nag dugg ci consommation chanvre indien boobu. kii nag la ñu waxee ne kat lii jot na il faut que nag yoon def liggéeyam. police bu Golf daal di kii def kéemtulaay kattanam waaye tamit nag ñoom waa brigade des stupéfiants nag daal bisub ñaar fukki fan ak juróom-ñaar jël décision ni kat doy na sëkk il faut que ñu ñëw daal di intervenir ci la nga xamante ni nag moom moo di situation bi mbokk yi. léegi nag situation bi posé woon moo di nu ñuy def ba mën a itam nag def ab descente jàpp leen te effectivement nag biñ defee ab descente donte sax jàppandoo nu ñu woowoon ñëpp ñi ñu njëkk a jàpp daal fekk nañ ci ñoom drogue bu bëri waaye tamit am na ay xeetu comprimé yu nga xamante ni moom la xale yu góor yi di wooyee suus yooyu mbokk yi moom la ñuy itam nag jëfandikoo yenn saa yi bu ñuy daje ci ay appartement yooyu ñoom ak seeni coro yenn saa yi loolu dañ ko doon jëfandikoo kon loolu gën ngaa gàtt rek fukki comprimé ak ñett ci ay itam nag yu mel noonu fekk nañ ko ci ñoom. beneen bi itam nag mbokk yi moo di ay arme blanche maanaam jaasi paaka ak yi ci aju ñett arme blanche fekk nañ ko ci ñoom. waaye tamit mbokk yi ay matériel de conditionnement et de communication maanaam ay matériel de communication yoo xam te ne daal nag ñoom ñii dañ ko yoroon lu mel ni ñeenti téléphone yooyu nag amaana dañ koo sàcc. waaye tamit ñaari maanaam ay marques yu différent la ñeenti téléphone iPhone fekk nañ ko ci ñoom, ñaari Samsung fekk nañ ko ci ñoom, 3 Tecno fekk nañ ko ci ñoom ak 5 téléphone simple. kon li muy wane rek kon moo di kon ñoom ñii yenn saay ci moto yi nga xamante ni ñu ngi ci doon yéeg itam daañu dem yenn saay ba doon foqati yëfu jàmbur yi daw ànd ak moom dem. mbokk yi ci noonu nag gannaaw ba nga xamante ni nag loolu lépp daal nay dajaloo ñu fekkaat encore ci ñoom juróomi moto. léegi nag juróomi moto yooyu tamit nag enquête bi mu ngi ciy xuusandi pour ñu mën a xam ba xam ñoom ñii nii juróomi moto yooyu ñoom ñoo ko moom wala daf ci am moto yu nga xam ne itam nag ñoom dañ ko sàcc comme sànq li ma leen doon expliquer ci itam nag par rapport ak yenn ci ay mbir yu nga xamante ni ñoom mën nañ dugg kër jàmbur jël motoom dem seen yoon. yenn saay tamit ñu dugg kër jàmbur jël fa téléphone portable daw dem seen yoon te itam nag ci waruwaay yooyu la ñuy yéeg. waaye daal luñ ci mënti am daal fekk nañ ci ñoom daal juróomi xeetu moto yu nga xamante ni ay marque yu bokkul la. moto yooyu nag ba tey jii itam tamit police daal dinañ koy saisir. waaye tamit mbokk yi am na tamit daal maanaam xaalis bu ñu fekk ci ñoom. koppar boobu nag donte sax bëriwul waaye ci ñoom lañ ko fekk. koppar googu nag daal pour ngeen dégg ma rek toll na ci maanaam fukki junni yu manqué junni ak ñaari téeméer maanaam daal juróom-ñetti junni yu teg ñeenti téeméer yu nga xamante ne nag loolu ab koppar la bu ñu fekk ci ñoom. bi loolu lépp nag dajaloo mbokk yi ba ñu yëg ni daal ñii jàpp nañ leen am na ñu nga xamante ni ci askan wi lañ bokk commencé nañoo ñaxtu commencé nañoo itam nag jooytu ci laal jàpp nañ ko nag ñoom ñi nga xamante ni tey jii ñoom lañ jàpp daal effectivement ñoo doon amal ñaawteef ci koñ ba. ndaxte demoon nañu daal ba après timis kenn sañte woon génn
demoon nañ itam daal ba itam nag képp ku nga xam te ne da ngay xëy fajar di liggéey il faut am ku la gunge sinon maar day taali musiba mën na am. waaye tamit ci seen jumtukaay yooyu nga xamante ni ñu ngi ko doon jumtikoo mu di téléphone yi am na téléphone simple yoo xam te nag moom lañ doon wootantee ci seen biir ngir nag mën a opérer ay bërëb yu nga xamante ni tey jii kat dinañ fa xaar nit ngir mën koo cambrioler. waaye tamit mbokk yi yemul foofu ay itam nag téléphone iPhone téléphone Samsung yu nga xamante ni daal nag yooyu moom njot nañu ko kat ñoom ñi moomuñu ko. waaye daal mbokk yi gang fukki nit ak ñeent yi nga xamante ni ñu ngi woon foofu ci diwaanu golfu daal teg nañ leen loxo. ñoom nag gannaaw bi ñu leen tegee loxo jamono bii enquête bi mu ngi xuusandi ba sax dañ leen daal di placer en garde à vue te nag sax bu ñu moytuwul nag ñoom daal ñu leen yóbbu ci kanam procureur ndax nag enquête bi instant bi li muy gën a xuusandi wax det moo di pour ñu xam effectivement ba xam ñoom ñi dong lañu ci gang bi wala dafa des itam nag ñeneen ñu nga xamante ni nag ñoom ñoo leen doon dimbali ngir seen itam nag ñaawteef gën a yaatu. waaye daal ci ñetti mbir lañ leen toppee mu di trafic de drogue ndax wax naa leen li ñu fekk ñoom ci xeeti drogue yu bëree bëri ay cornet chanvre indien ay suus ak sax benn itam nag mbuus boo xam te ne tamit nee nañu benn kilogramme drogue moo ci nekkoon. loolu lépp nag mbokk yi daal dafay dellu si rek ci itam nag la nga xamante ni askan wi ñu ngi ko doon tawat mu di fréquentation bi nga xamante ni tey jii ay ndaw dañ koy fréquenté seen koñ te ndaw yooyu amaana lenn rek mooy seen bébét moo di ñëw def ay ñaawteef mbokk yi. mbokk yi nag duñu daaneel te ñëwuñu ak yéen nag ci seen rubrique les 5 minutes du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni nag mbokk yi démb maa ngi woon ak yéen ci yonent bi mu juddoo waaye tamit yenn ci ay miracle yu nga xamante ni am na ci nga xam ni moom ni ko yàlla def ko kenn ni mu juddoo ni mu màggee ak yi ci am yëpp mbokk yi loolu lépp daal daanaka ñu ngi doon waxtaan ak yéen. mbokk yi ñu ngi xuusandi ak yéen ba tey ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee naa leen nabi judd na waaye nag ku ne xam na ni arab yi dañoo amoon aada bu seen doom juddoo dañuy jël seen doom yóbbu leen ca itam nag baadi maanaam ca village ya am ñu nga xamante ni ñoo fay jóge ngir ñëw di nampal si ay doomu jàmbur ñu leen di fay. loolu nag moom yonent bi nee naa leen baayam faatu na mu nekk ab jirim waaye nag am ñu nga xamante ni dañoo defoon seen campagne jóge woon ca dëkku kaw ya ñëw foofu ngir xool ana ñan la ñuy nampal. am ñoo xam ni dañuy ciblé ay xale yu nga xamante ni seeni ay wajur dañuy am xaalis am ñoo xam ni dañuy ciblé ay xale yoo xamante ni kat amaana buñ leen nampalee seen dara dina fa jaaree yokk waaye daal ñoom ñëpp nag képp kenn ci ñoom ku ñëw ci yonent bi buñ la waxee kat kii bayam daa faatu da nga ciy découragé donte nag am na groupe xale yu nga xamante ni daal ñu ngi fa woon ñi gàntal yonent bi ci xale yooyu lañ jëm. ndekete yoo nag boobu mbokk yi am na benn soxna su baax suñuy wax xalimatu saadiya mbokk yi xalimatu saadiya moomu su ma juumul woy na yonent bi woy wu neex yaa sayidal kawnayni yaa alamal huda yaa badra tammi fil wujudi alal mada yaa xayra xalqillahi yaa man fayzuhu amal baraya muntaha wal mubtada. mbokk yi mu ne ko yaay sangu àddina ak alaxira yow mi nga xamante ni li yàlla bind yaa ci gën woy wi dafa gudd mbokk yi waaye mbokk yi pour rek li ñu intéressé moo di diggante xalima ak Seydina Muhammad la ca xew. mbokk yi bi xalima jugee ki dëkkam di ñëw ke dëkk yonent bi ngir xool ci ka mu nàmpal xalima nga war mbaam boo xamante ni mbaam bi moo gën a yéex Ama Thiam sama cousin xam nga Ama Thiam sama cousin moom tànk yi baaxul dafa xaw a dëng buy dox day tàqam-tàqami mais mbaam boobu moo gën a yéex Ama Thiam sama cousin pour ngeen dégg ma mbaam bi yéex loolu maanaam pour ngeen dégg ma rek exemple nag laa wax bi ñuy jógee ke dëkk kaw yooyu ñëw dëkk yonent bi def nañu 5 heures de temps ci yoon bi ngir agsi ñu agsi Alima nekk soxna soo xamante ni maanaam instant boobu jeexul
waaye bëgg daan si doole rek ngir dimbali waa këram moo ko tax a jóg. Alima ñëw na ngir nàmpal si ñëw ñu ne ko xale bii kat waajuram dundul mu ne waaye kon naa ci def rek jaamu yàlla su ma ko joxee sama ween bu ko nàmpee rek mun naa ko jël ànd ak moom yóbbu ko. mbokk yi ci noonu Halima ak rasulillahi Halimatu Saadiya jox yonent bi weenu càmmoñ yonent bi bañ waaye mu jox yonent bi weenu ndeyjoor yonent bi nàmp. Alima santiroon na ne kat moom daanaka amul soow bu bëri waaye bi rasulillahi si xee weenam tak daa mel ni Alima daal dañ ko roof benn force boo xamante ni nekkaat maanaam macha allah jigéen ci saasi am wér gu mat sëkk soow mi di tuuru. yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay mbokkam ne kon kii nañ ko jox sayyidatuna Halima ci noonu nag lañ ko joxee Halima mu yóbbu ko. waaye mbokk yi waxoon naa leen sànq mbaam bi nga xamante ni moom la Halimatu Saadiya yéegoon bi muy ñëw waaye ñëw mbaam ba ak demu mbaam ba bokkul ndax bi maam bi di ñëw def na 5 heures ci yoon bi ñu def seen caravane war a ñibbiwaat ñoom jigéen ñi ñëwoon ñëpp ngir xool ku ñuy nàmpal sil waaye mbaamu Halima ba daal pour ngeen dégg ma rek mel ni oto président de la république comme président Diomaye oto bu mu jëloon démb yóbbu ko Tivaouane maanaam vitesse bi muy daw force bu mu am sécurité bi mu am mbaamu Halimatu Saadiya moo ko ëpp sécurité ci bis boobu ndax mbaam ba amaan na force ci saa si di roppi ay fas ñu naan waaye mbaamu Halima bi moom lu ko dal tey mbaam bi moom ñoo sànq 5 heures temps la am léegi rek mais parce que daa war rasulillahi mbaam bi nag di puuk réew naan man maa war ki gën àdduna ak alaxira. mbokk yi Halima ji rasulillahi yóbbu këram mais xam ngeen mbokk yi lan moo ci gën a garaaw maanaam Halima ca bés ba nga xamante ni moom la rasulillahi àggee ci këram xam nga ñoom arab yi dañ naan am ay jur am ay xar ak ay malaak yooyu moom maanaam moom daal jur yi mu yoroon moom pour mu am soo rek problème la. mais Halima bi rasulillahi duggee ci këram dem na ba nga xamante ni moom ba à la fin sax day jaay soow moom ndax jur gi am na soow ñoom ñu commencé am maanaam benn naataange bu am solo lu ñu laal mu barkel dem ba dëkk ba yëpp bu ñu bëggee soow kër Halimatu Saadiya lañ koy jëndisee mu nekk nag benn croissance économique bu commencé am ci kër Halima waxtaan ak borom kër ne ko yow seetlu nga li ma seetlu xale bi daal bi mu duggee ci kër gi ba tey mbir mi mi ngi dem de mbir yaa ngi soppeeku de xale bii mbaa xale kese la ñu koy waxtaanee waaye nag boobu ñoom xam nañ ni kat xale bi de du n'importe qui parce que nag moom mooy sayyidal kawnayni was saqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi. Halimatu Saadiya comprendre loolu waaye xam nga nan la Halima yóbbuwaate rasulillahi mu ñib mbokk yi neeñ daa am bis xale yi di fowandoog rasulillahi nabi àndandoo xale yi di sàmm jékki-jékki rek am lu ñëw jël ko xale yaa ngi seen nabi dañ koo tëral mel ni ku xar dënn ba di ko opéré xale yaa ngi gis ñuy opéré dënn yonent bi ñu yuuxu daw mais nabi boobu dañ ko maanaam anesthésié ba du yëg métit ba ci nag la yàlla yónnee Jibril mu opéré xol wa xolu Seydina Muhammad nag mbokk yi moo tax amul kiñaan amul soxor amul ngistal ku ko tooñ mu baal la ku ko jëw mu baal la loolu lépp nag mbokk yi tax ba yàlla dugal lool ci xolam ngir mën a am muñ ngir mën a am lu ngi naan jàppalante ci nit ñi loolu nag mbokk yi moo topp Seydina Muhammad ndax dina am bis bu nga xamante ni spécialement ay jikkoom la ñuy waxtaanee te nag bu boobaa nag mbokk yi da ngeen xam ne kat li taxoon moo wax leen opération bi xale yi gis loolu da wax ko Halimatu Saadiya daal di tiit ne kat comme que lii am na ci daal doomu jàmbur bii nañ ko delloo mbokk yi delloo nañu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi Amina jëlaat na doomam war a nag am fu mu ànd ak doomam mbokk yi fan la jëm la cay xew ndax amee dina àgg mbokk yi incha allahu taala suba ak jàmm mbokk yi ñun ak yéen ci continuité
les 5 minutes du prophète jox ko wàcc waaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye tamit nag mbokk yi nuyu itam bu baax a baax alaaj Maour Mbaye maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax itam nag moom bis bu nekk nii lay ànd ak ñun ci suñu itam nag revue de presse ak fait divers bi nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Oustaz Medoune Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax alaaj Cheikh Thiam di sama nijaay bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah alaaj Ibrahima Guèye bëgg fàllu borom Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Wass Alamine maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama jigéen bopp Jaata Clarisse maa ngi koy nuyu ak sama jarbaat yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Abdou Aziz Mbaye maa ngi koy ziar Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Abdou Khadir borom Touba maa ngi lay ziar Abdou Khafour Diouf yow itam nuyu naa la bu baax a baax macha allah Abdou Aziz Seck borom Nimzat maa ngi lay ziar Abdoulaye Diop borom Italie Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar mbokk yi nuyu itam bu baax a baax Adja Fadi Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax Adja Ndeye Kodou Diagne borom Fatick moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Adja Wodi Fafana maamu émission bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di wax amin ci ñaani Alassane Gakko maa ngi koy ziar nii nag itam nag sama xuloowaale aji ñaa borom kër Moussa nga xam ne nag moom na ñëpp xam ne nag bis bu gàmm gi jàllee di ngeen ñu atamal moom ndax moom xeer yi may sànni ci suuf daal xam naa ne daal waaye yàlla baax na macha allah nuyu tamit Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu Amady Kara Sow maa ngi koy ziar Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi koy ziar Ahmed Ba maa ngi koy ziar soxna Amina Salma Dieng maa ngi koy ziar itam bu baax a baax macha allah soxna Ana Afia maa ngi koy nuyu bu wér macha allah bëgg fàllu Serigne As Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax Assane Diop mooy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax soxna Awa Huna Chiri moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Babacar Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax Babacar Seck borom États-Unis maa ngi lay ziar ba ngeen Cissé maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax bari borom Mauritanie maa ngi lay ziar Baye Mass borom Ngaye Mexe Hadj Malick Dia maa ngi koy ziar itam bu baax a baax ak soxna itam nag Aram maa ngi koy ziar yaay suñu Babacar maa ngi koy ndokkee ci gàmm gi moom itam Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa bari ñi maa ngi koy ziar Boubacar Sow maa ngi lay ziar bu baax a baax Cheikh Ahmed Tidiane Faye borom kër Massar yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax Cheikh Omar Fall maa ngi koy nuyu Chérif Alassane Salman Haydara di sëtu yonent bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér Cheikh Tidiane Cheikh Talibou Yamane maa ngi lay ziar Kumba Kan borom Nord Foire maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah ni itam bu baax a baax Alaj Diaw Barcelona borom Gambie jël nag nuyoo waa Gambie yëpp teg ci loxo maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu tamit mbokk yi Jibril Meng maa ngi koy ziar Alaaji Mamadou Soumaré di suñu pap bopp moom itam ñu ngi koy nuyu ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu baax a baax Alaaji borom Ndofane maa ngi lay ziar El Hadj borom asba borom social maa ngi lay ziar bu baax a baax El Hadj Kayre yow itam maa ngi lay nuyu bu wér Elimane Sarr di sama goro moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Fat Bintou Ndiaye maa ngi lay ziar Ibou Sow borom Espagne maa ngi lay ziar Ibrahima Mbodj borom itam Suisse maa ngi lay ziar bu baax a baax Ibrahima Thiam maa ngi lay nuyu bu wér Ibrahima Diop borom Espagne maa ngi lay ziar bu wér mbokk yi Ismaïla Thiam borom Rosso waaw Ismaïla Tall Khadijata Bousso moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Las borom Marseille Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaamu tukulóor du Sénégal moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel nag ci weeru gàmmu gi macha allah nuyu ko bu baax a baax ndax nag moom képp kuy séeréer moom mooy sa présidente macha allah xam naa nag gàmmu yi nag buñ toggaat macaron ndax comme que màggali nag séeréer yi macaron lañ toggoon nañ soppi falaa macha allah maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak itam nag Pape Sène président bi di président des jaamu tukulóor moom itam ci itam nag Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah Maguette maa ngi lay ziar soxna may mën a jara maam Jaara Bousso borom Canada maa ngi lay ziar bu baax a baax Malick Sène maa ngi lay ziar xaaj Modou Fall borom Turquie maa ngi lay ziar bu baax a baax mama Aïcha ba Pout maa ngi lay ziar yu itam Oustaz Amadou Ñaa Thiam sama premier taalibe moom itam mu ngi ca Pout borom daara Asabul Kahfi nga xam ne nag moom sama cousin la maa ko samp def ko Pout jox ko Pout ne ko doxalal macha allah maam Jaara Ndione moom itam di vice présidente des jaamu tukulóor du Sénégal Mansour Ndione Kaana sama jaam moom itam maa ngi koy nuyu Maodo Anne maa ngi lay ziar bu baax a baax Mariétou Keita madame Fall maa ngi lay ziar xaj soxna Marika borom Ziguinchor maa ngi lay ziar Massar Dieng Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah Mbaye Gassé yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax Mbaye Ndaw Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi lay ziar Modou Habib Seck yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax Oustaz Mor Ngom borom Portugal Modou Samb yooyu itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax Mor Diop maa ngi lay nuyu depuis Joal Mor Mbuub yooyu itam maa ngi lay ziar Hadj Mor Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax Mouhamed Sarr ñàkkul moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Moussa Diop numéro 1 Moussa Diop numéro 2 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Moustapha Mbaye borom Dakar maa ngi lay ziar soxna Ndeye Badiane borom Vélingara maa ngi lay ziar Ndeye Gueye Mansour yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax Ndiaga Bamba Ndiaye sama ambassadeur ca Mauritanie maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam Ndiaga Diop maa ngi lay ziar Ndiaga Meng ak Ndiasse Meng maa ngi lay ziar bu baax a baax Ndongo Diagne moom itam maa ngi koy nuyu Omar Ndiaye yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax Omar Sy borom Côte d'Ivoire Oumou Sy sama jigéeni bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ousseynou Diagana Ousmane Sow maa ngi lay ziar itam Oustaz Meline Diop Pape Gora Sey maa ngi lay ziar bu baax a baax Pape Sène sama waa ji ñu dem baax a baax Alaaji Sada Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax Salamata Baro moom itam maa ngi koy nuyu sëñ Abdou Khadir Mbacke maa
maa ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar moom itam sëñ Dame Silla maa ngi koy nuyu bu baax a baax soxna Mbàkke yow itam maa ngi lay ziar yéen ñëpp ndeysaan maa ngi leen di bëggee Souleymane Gissé maa ngi lay ziar Thiané Seck borom Espagne maa ngi lay ziar Thierno Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax borom Estoufar Saltige Mbay Dione ak nag sëñ Abdoulaye Sarr borom Tektal ak jàmm moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel nag ci itam nag gàmmu gi macha allah waaye nag mbokk yi nuyu itam bu baax a baax Hadja Dior Fall Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax nekk ci commentaire yi moom itam Laxaat Diop sama waa ji yow itam maa ngi lay béggee bu baax a baax di la ziar bu wér macha allah nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi Hadji Ousseynou Fall maa ngi koy nuyu moom itam macha allah maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu tamit nag mbokk yi soxna Lalla maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax macha allah depuis Espagne maa ngi koy ziar bu wér macha allah nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax Cécile Ndione di sama jàmm bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Kumba Kan maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax Ali Fall maa ngi lay ziar jërëjëf depuis Richard-Toll maa ngi lay ziar bu baax a baax Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax Matar Sarr jërëjëf sama waa ji nuyu itam bu baax a baax Pape Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax fidèle auditeur depuis Italie maa ngi lay ziar bu baax nuyu itam bu baax a baax Ramatoulaye Wane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Jarit Daat maa ngi koy nuyu bu baax a baax Pape Sène sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax Adeline Diatta maa ngi koy ziar itam nag sama tonton Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Cheikh Dieye maa ngi lay ziar bu baax a baax borom gaaru Thier Diarra Ndione yow itam nag maa ngi lay ziar jàppal ni rek man yaay sama jaam bu nag nee nga nag yaa président des jaam tuxuloo dina leer xam naa poste boobu moom après nag di nga ci xam naa ne waxtaan ak Adja Ndeye Ndiaye mu naa ko man nee naa leen poste bi kenn rek laa d'accord ni daal boole ma ko ci moo di borom réew mi di président Diomaye ndax ñun ñëpp moo ñu boole yi def moom duma ko ci boole ndax day bañ ñu xëy naan waaw moom kat président bi moom xam nga réew mi nag yaa ma gën a xam kon daal président Diomaye moom mooy président des Tukulóor du Sénégal waaye nag ku dul moom nag man maay président des Séeréer du Sénégal macha allah Adeline Diatta maa ngi koy nuyu bu baax a baax Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu itam nag soxna Awa Fallou maa ngi koy ziar bu baax a baax Mansour Ndione Aminata Dieng maa ngi lay ziar bu baax a baax Abou Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Aminata Diop sama yaay boobu depuis Paris Saladia depuis Lyon maa ngi koy nuyu bu baax a baax Thiambo muy Awa Rasoul depuis Anne Mariste maa ngi koy nuyu bu baax a baax Lamine Thiam maa ngi koy nuyu Ami Diallo ak Pape Fall mbokk yi am nañu bëgg te kontaane mbokk yi lii moo nekkoon tey seen revue de presse seen fait divers ak seen waajal gàmmu les 5 minutes du prophète mbokk yi am nañu mbégte kontante di leen fàttali nag mbokk yi nag ngir jokkoo ak ñun 77 618 62 08 ngir nag joxe seen ay itam nag appréciation ci waxtaan yi def contribution itam nag yi ñuy itam nag amal ci gàmmu gi waaye tamit nag mbokk yi ku ci am fait divers mën nga ko jàllale ci numéro boobu wala 75 525 52 16 wala mbokk yi 77 531 25 79 mbokk yi am nañu mbégte kontaan rek waaye nag mbokk yi ñaanal bu baax baax borom kër gi ni ma koy waxee bis bu nekk ndax nag moom mbokk yi mbégte moo di nit ñi di gis seen bopp ci émission bi ak événement bu mënti am mbokk yi am nañ mbégte kontaante yàlla na yàlla neexal réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla def juboo bu mat sëkk ba lu ñu song rek mbokk yi daal di koy daan incha allahu rabbi ngeen di am jàmm ñuy am jàmm mbokk yi di leen fàttali rek numéro caisse info yi 77 618 62 08 ngir bëgg ñoo jot directement wala 75 525 52 16 ngir envoyé seen ay faits divers ba tey 77 531 25 79 mbokk yi ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba jàmm incha allah.